sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi. asalaamaaleykum mbokk yi, tey la talaata juróom benni fan ci dul xijja muy weeru tabaski di fukkeelu weer ak ñaar ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo ñetti fan ci weeru juin ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom benni fan bokkul ci lim yu fàtte lim bu rafet la, kon tey ci talaata ji rafet na. li ñu ci tere tere wàccandiku moom talaata mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñëw. ñaanuk bis bi: allahu akbar allahu akbar allahu akbar laa ilaha illa allah allahu akbar allahu akbar walillahi alhamdu. muy kàbbar yi nga xam ne moom la ñuy def ci fukki fan yi njëkk ci weeru tabaski. xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, woor bi suba Arafa sunu boroom dina ci far bàkkaari at mi wéy ak bàkkaari at mi dëgmal si. xadis bi at-Tirmidi nettali na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: siyaamu yawmi arafa axtasibu ala allahi an yukaffira alsanata allati qabla wassanata allati baada. rawahu muslim. waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h25 juróomi waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom. tisbaar 13h32 benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñaar. takkusaan 16h32 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñaar. timis 19h32 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñaar. gee 20h43 juróom-ñetti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñett. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili. soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk 6h40 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili. di so 19h28 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñett. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin. man safaani yaa man amaani. sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi.